ma dër bi nga dër incha allahu rabbi nee naa la bu soobee yàlla dinañ ko faj bu ko defee ñëpp am jàmm ndax jàmm la ci yow jàmm la ci ñun jàmm la ci ñëpp ñi ko wax ak ñi ko waxul ñëpp sonn nañ ci wax dëgg yàlla bu soobee yàlla danañ ko faj tënk loxo yi nga yor nag boobu ci bëggee ay leeral da ngaa yor ñetti tere yi nga xam ni ñaari dafa taqaloo benn bi xajaloo xatul xal bi xatul asi xatul xayaat lii mooy xatul xayaat waaye da ngaa bokk ci ñi nga xam ni ñooñu seenu ndaw mën nañ cee dund bànneex bi ñu bëgg a dund dëgg-dëgg foo leen fekk ci seenu ndaw mën nañ cee dund ay jafe-jafe wala wërsëg wuy yeex wala wërsëg wuy tasaaro wala ay wor ci seen diggante doomu aadama xam naa dër gi nga dër sax boo demee ci la jugee guñ laa sonal wax dëgg yàlla te bëgg ñoo gàddu àq te ëllëg incha allah bu Omar bu fekkee keneen dana mën a ànd ci yow bu la mënee jàppale ci waxukaay gi ndax ne réew mi sonn nañ ñi ñuy kalaameeg moom sonn nañ bu moytu dinañ la naxtaan ba jox la loo xam ni moom incha allah da nga wax normal ndax loolu bis buñ ko defee dana doon njariñal àdduna ak àllaaxira ak réew yëpp danañ maase am mbégte ci loolu kontaan numéro téléphone bi 77 841 03 10 77 841 03 10 coupé Oui, oui.